foofee ñu toogoon sax day dañoo jekki ba yoor bii daan Cheikh Ibrahima Fall génn ci palanteer bi ñu jàkkaarloo moom ba jàkkaarloo bi xaw a yàgg xam naa fi ñoom ne saaba nee na keroog fekk na góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñëpp a ngi sukk ci palanteer bi Cheikh Ibrahima toll nekk ci biir toog ci palanteer bi jàkkaarloo penc bi di wax ñëpp di xeramlu waxtaan ci maqaamam yonent yàlla Ibrahima ak màgg ga ak sell ga di wax ci Yusufa ak Adama ak Awa di wax ci gaa yu baax yi di ci addis lu bari ba ñëpp di xeramlu saa bàyyi nee na sëñ Abdoulaye daal di jékki ne ba yàgg mu ne xam nga jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo moom ndax nit ñi ñëpp dañoo sukk mu jàkkaarloo moom xëy na mu jàppale Cheikh Ibrahima da koo séen mu ne nag xaaral ma ñëw nuyoo saa bàyyi ne bi mu ne groupe sukk ci palanteer bi Sara Fall di kàpp palanteer bi upp am ñu fa nekk ñoo xam ne ñenn ñi noonu neexu leen leen loolu metti na leen ndax loolu ñenn ñi waxtu kenn ko la sëñ Abdoulaye de ba kenn ko saa bàyyi ne Cheikh Rafat bi mu dugg ci biir daal di wax de Abdoulaye Fatou Wade na ma muñal Abdoulaye Fatou Wade na ma muñal bu leel ji wala digg bopp ba géej ak géej ñëpp dañ ko dégg ndeyam liggéeyal na ma loolu Abdoulaye Fatou Wade na ma muñal bu leel ji wala digg bopp ba géej ak géej ñëpp dañ ko dégg ndeyam liggéeyal na ma lool kon loolu mooy sëñ Abdoulaye Fall dal yàlla fayal du ko